salli ala saalimi wa huwa almuslimu asaadiqu sidqu salaatan tuslimu li gaadatil ujuuri wal masaalimu bi tayyi wal jazbi wa inni saalimu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi nuyu mbokki jullit ak mbokki taalibe yi di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér ak Sëriñ Seex Jëmm Faal ak njabootu Borom Tuubaa gépp waaye di leen yëgal sunu bisu bopp boo xam ne mu ngi koy amal chaque année ren di 7e édition ñu si sant Serigne Saliou Mbacke sunu jàmbaar ji ren nag ñu jagleel ko Serigne Mahmoudan Jobbe sant Serigne Saliou Mbacke njukkal Serigne Mahmoudan Jobbe muy doomi Serigne Massamba Mbacke di mag mu kéemaane ñu koy defee ci Louga ci yërmande bis bi nag di nekk le 5 avril incha allah ñu ngi ko yëgal mbokk taalibe bépp di ko yëgal képp ko xam ne soppe la war a xarit nga wala da ngay déglu son yi rek di ci bëgg ñoo ngi ñaan nga ñëw ànd kook ñun ñu sant Serigne Saliou Mbacke delloo njukkal Serigne Mahmoudan Jobbe di ñaan képp ku fa teew rek yàlla nañ ci dee ngërëmul Serigne Touba barke Borom Touba.